xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar bu neex itam ci sunu njiit yi lee ku ci mel ne premier ministre bu Sénégal waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye El Malick Ndiaye di président assemblée nationale nag am nañu ay turandoo foofee nga xam ne nag moom moo di département bu Bounkiling benn patriote bu am ñetti doom maanaam ay seex ñu toll ci ñett nag moo daal di jël ay doomam tuddee ko ñi nga xam ne nag ñoo yor bànqaas yi gën a rëy ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye El Malick Ndiaye premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko moom Djibi lay daal di wuyu Djibi Sow ak itam mooy bàyyi li nga xam ne nag moom moo di xale yi waaye itam yaayu xale yi di wuyoo ci Mariama Gano bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne nag moo jugee ci Le Soleil kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu Bassirou Diomaye Diakhar Faye El Malick Ndiaye Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal Djibi Sow ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Mariama Gano tuddee nañu leen li nga xam ne nag moom moo di seen doom yi ñu mujjee am jamono ji nag kon nag ñoom Ousmane Sonko am nañu ay turandoo mu nekk itam xibaar boo xam ne nag buy neex la lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriote yi ginnaaw Le Soleil nag ba mu laajee ki nga xam ne nag moom moo di Djibi Sow ak itam Mariama ci doom yi nga xam ne nag tuddee nañu ko ki nga xam ne moom moo di njiit yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal moom daal la mu xamle moo di ni bég na lool ginnaaw ba mu tuddee ñi nga xam ne nag ay doomam ñoom la gën a bëgg ci li nga xam ne nag jamono ji ci àdduna bi rawatina ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal li nga xam ne nag liggéeyal na ko askanu Sénégal kon nag moom fierté la daal di am tuddee doomam ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal ak itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ne nag lii du guléet ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko di am ay turandoo ci réew mi di réewum Sénégal donte na sax seex yi nga xam ne nag yàlla jot na leen ko dénk mu di 3 personnes yoo xam ne nag daf ko daal di tuddee Bassirou Diomaye Diakhar Faye El Malick Ndiaye waaye itam ak ki nga xam ne nag moom moo di premier ministre bu Sénégal mu mel ne boobu lépp xibaar patriote yi dinañu ci daal di bég lool.